Waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñëwaat nañu ak yéen beneen yoon fii ci seen ëttu Ramli xam-xam ëttu Ramli 3 ak seen mbokk seen xarit ndongole Babacar Cissé ñuy ñëw ak yéen ci thème bi nga xam ne nii nag thème bu gàtt rek lañ ci indi mu di ci wàllum sëy thème boo xam ne dañ ko dem mu jëm ci wàllum sëy am ko doon laajte koo xam ne nii dafa am ndaw soo xam ne nii bëgg na ko soxna mu bëgg a xam ndax mën na jot ci ndaw si wala mënut jot ci ndaw si gannaaw bam ñu laajee rek nag mun naa ci jot wala mënuma see jot rek la ñu laajte comme que loolu la ñu laajte rek nag ci loolu rek lañ mën a yem moo tax bëriwu na ci yoo xam ne nii sax jotuñu see yeggante ak moom comme que daf ñu laaj rek ndax mën na see jot wala mënul see jot gannaaw bam laajee loolu nag gannaaw bañ dafay thème bi kon moo nekk noonu kon ki jiitu ci thème bi mu di Adama moo jiitu ci thème bi keneen ku ci topp moom moo di Allahu Taala keneen ku ci topp moom moo di Nuhu Koro keneen ku ci topp mooy Alman Kursiyu kon ñeenti doom yi ñoom ñoo xilif ram bi ñeenti doom yi nii ñoom ñoo jur itam fukki doom yeeg ñaar kon gannaaw ba ñu xoolee thème bi gannaaw boo gisee thème bi rek ci ki jàng Ramli xam Ramli gannaaw ba ñu seetee thème bi ñun lañ ko wax moom moo di mën a jot ci ndaw si mënoo si jot dañuy sukkandiku nag ci ñeenti kër waaye ñaari kër yi njëkk a sukkandiku muy kër gii nii ak itam kër gii nii ñu sukkandiku ci Adama waaye sukkandiku ci itam ci jiiti gaali ba kon ñoom ñaar ñi boo leen xoolee rek da ngay gis ne boo defee comparaison bi da ngay gis ne nii kon waa ji mëntu jot ci ndaw si donte taxawaayam baax na donte doom bu baax la donte yeggut ci loolu taxawaayam baax na waaye moom day génn ci li mu ne doom bi muy waxat da ngay gis ne nii moo ko gën a baax mu di jiiti gaali ba moo ko gën a baax moo ko gën a taxaw moo ko ëpp doole moo ko ëpp njëriñ kon da ngay gis ne nii moom li muy yóotu moo ko ëpp doole li muy yóotu moo ko gën li muy yóotu moo ko gën a taxaw kon munu see jot nit ki lépp lu muy yóotu loo xam ne nii loolaa ko ëpp doole loolaa ko gën rek munu see jot donte nag laajut ñi am nay pexe wala amut pexe am na solution amut solution laajut ñu loolu mu laaj mën na sa jot wala munu sa jot kon ñaari doom yi rek dafa wane ne munu see jot gannaaw ba ñu weesoo foofu ñu ñëwaat ci yeneen ñaari doom yi mu di doom bi ñëw taxaw fii mu di Allahu Taala nga xam ne moo ñëw taxaw fii nii ak itam Nuhu Koro mi nga xam ne nii moo ñëw taxaw fii nii Nuhu Koro mi taxaw fii mu di ci ñaari doom yooyu ci Allahu Taala bi taxaw fii ak Nuhu Koro mi nga xam ne nii moo taxaw fii dalay xamalaat ne li kee wax rek moom la wax mënut a jot ci ndaw si mënut a jot ci ndaw si ndax da ngay gis ne ni doom bi mel ak bii sax moo gën bii nii ak beneen bi kon da ngay gis ne nii ba léegi mëntu ne li tax nag loolu ñu jaar ci ëttu Ramli wala ñu jàng Ramli bu baax bu ñu gisee loolu danañu xam bëri na itam sax ñoo xam ne dañuy wax ne lu tax duñ dee leeral lu bëri waaw mënuñoo leeral lu bëri ndax daf ci am foo xam ne fa la ñuy yem am foo xam ne nii feneen lañ koy leeralee mooy ci biir groupe bi boo duggee ci biir groupe bi foofa danañ fa leeral lépp la ñuy leeral foofa lépp la ñuy leeral duñ bàyyi dara waaye fii ci YouTube bi dafa am lu ñuy leeral am lu ñuy bàyyi ndax buñ jëlee lépp wane ko leeral ko ci YouTube bi kon ñi fay seen xaalis par weer di jàng kon jaratut ñuy ñëw ci daara ji ci WhatsApp bi di jàng kon mën nañoo yem ci YouTube bi moo tax bëri na ci loo xam ne nii bu leen ñu ko jàppee ndax li tax mënuñu koy wane dafa fekk ne am na ñeneen ñuy fay seen xaalis par weer di jàng loola moo tax lañ leen di jàngal nag suñ koy indi ci biir YouTube bi kon soxlawut ñoom ñuy jàng moo tax loolu kon dafa am foo xam ne nii fa la ñuy yem ak waa YouTube bi am foo xam ne nii ñoom fa la ñuy dox ak ñoom looloo waral yenn leeral yu bëri mënuñu koy leeral fiñ ko mën a leerale rek mooy ci biir daara ji kon su fekkee ne nii ki bëgg leeral lu leer lépp il faut mu dugg ci biir daara ji muy fay comme ñeneen ñi
bu ko defee lépp lu mu bëgg a leerlu rek foofa dina ko mën a leer. fii nag day fenêtre la rek, fenêtre la boo xam ne dañuy may nit ñi ñu mën fa taxaw, mën a déglu, mën a gis, mën a xam tuuti ci li nga xam ne nii ñor na leen. waaye nag ku ci bëgg lu gën a xóot il faut nga dugg ci biir groupe bi. kon nit ñi nañ ñu ko di jéggal ndax lépp duñ ko mën a leeral, wax dëgg yàlla duñ ko mën a leeral. day am loo xam ne dañ koy leeral, waaye am na loo xam ne nii dañ koy nëbbu ngir ñoom. moo tax yenn darsu yi nii yëpp ñu koy def darsu yi yu ñuy seet la ba pare rek wax ci nit ñi, génnee ci tuuti wane, waaye leneen lay njëriñ la dëgg-dëgg ci biir groupe bi la nekk. kon ñu ngi leen di wax ne kon bu fekkee ne ni vidéo yi neex na leen, amee leen ko, partagé ko, waaye itam commentaire ko. mën ngeen ko partagé fu mu leen neex, YouTube, WhatsApp, Facebook, Instagram, fu leen neex mën ngeen a partagé. ndax vidéo yi ñu def ci YouTube bi adduna bi yëpp a ko bokk, ñëpp a ko bokk. ku yaakaar ne bokkuloo ci rek ci nga bokk. la ñuy def ci daara ji nag ñu nekk ci daara ji ñoo ko moom. kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jàmm ak wér, mucc ak mucc le, barke ak barke la, raw ak raw la ci barke alxuraanu karim. jërë ngeen jëf.